asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee ñu koy nuyu itam di ko ziar professeur di nuyu di leen ziar. sëñ Pape ñu ngi leen nuyu. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy fruit de la semaine fruit de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee rek semaine bu ne ñëw ci benn fruit professeur wax ni lu muy jariñ pour ñu sawar koo jënd di ko sawar a consommer tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy raisin. voilà raisin la ñuy ñëw am na ay couleurs yu bokkul nag après nga leeru ñu ba xam dara la ci voilà man bu xonq bi laa pour lu may jënd su ma koy jënd ñaare voilà kon professeur ñu bëggoon xam daal raisin consommé ko lan lay def ci yaramu doomu aadama ci wàllum wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay di ziar yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre ci sama xalaat TV. comme ni nga ko waxee rek tey ñu indi nga ci garab bu am njariñ c'est-à-dire garab yi moom presque yëpp am njariñ. dëgg la. même boo fi indi woon boo xam ne xamuñu ko sax am na njariñ. effectivement te it luñ fi waxtaane ci garab rek bàyyi nañ lu ko ëpp. dëgg la. ba pare luñ fi waxtaane tamit nit xam na lu ko ëpp. dëgg la. kon dañuy jéem a waxtaane suñu kéemtalaay kàttan maanaam fi suñu xam-xam yam rek la ñuy waxee. li ci des nag mbiru suñu borom bi. dëgg la dëgg la effectivement. Pape Iran dafa ma mos a nekk Iran ndaw ni ma Njuga Kebe Jili Mbay Jili Mbay da doon ngénte benn bés yi ngénte moroomam mi borom xaalis yi ñëw di ndawtal ak yu nekk ngay ndax ñoom seen ndawtal du ndaw nee na bi ñu ñëwee ba ay 6 heures yooyu ngoon gi daal ngénte li tas mu gunge gan Jili gunge gan bay ñëw gardien bi taseeg moom gardien ci buntu këram waaw jox ko 200 francs ni ko sama ndawtal 200. waaw mooy Jili milliardaire la. waaw mais gardien bi yëkkati 200. waaw ni ko sama ndawtal jox ko 200 la yor quoi jox ko nag bu ko xoolee ni nga toll mais xoolee ko man ni ma toll. wax ko loolu. waaw pour dànkaafu ko pour bañ ngaa xeeb. waaw kay. ndeysaan. mais nee na Jili dafa jooy ba sonn. waaw xam nañ kooku loolu la tolloo. waaw dëgg la gis nga for de waaw c'est-à-dire mooy loolu donc kon ñun dañuy wax ci li ñu tollool rek. waaw mais lii des moo ëpp fuuf junni yoon. bien sûr waaw. xëy na ñu ngi am na ko ñuy seetaan. mën nañoo jàngal fuuf. xam na koo xam ne bu ñu waxee ci garab ba pare. lam ci xam sax ñun commencé guñu. ah dëgg la mais nag kenn mënta jeexal lépp. waaw mais kooku tam mu fekkee mi ngi lay seetaan nga wax ba pare mu professeur bi am na lu mu bàyyi de. ne def ay vidéo partagé ko. waaw ok waaw ñu mën si jëriñ. principe boobu la waaw effectivement. léeg-léeg ñu bëri dañuy wax benn affaire si nit ki critique la parce que dañuy xam lu bëri loo xam wala mbir mi mu gën la kaa xam. waaye mu toog noppi di la critique yow mi ciy wax. non non dafa war a génn moom wax ci lu gën a leer li nga wax. ñëpp daal di xam ni. jëriñoo kon lee moo ëpp njëriñ ñu jëriñoo ko. jëriñoo waaw kon principe boobu laa gëm quoi. lu am solo nga wax ni lu am solo. parce que luy jëriñ rek. moo am solo quoi. léegi bu ko defee yaa ngi wax ci raisin. muy garab gu am solo Pape. fruit boo xamante ni. tey xam naa sànq maa ngi lay tooj la ko wax nag nga naan da nga koo bëgg. waaw man la livre laa ci am. waaw xam naa dem naa la amal livre bi nga xool. incha allah livre bi tey. li ci nekk lépp ci njariñ. ci ay njariñ bienfait yi. bienfait yi mënu xalaat mënu ko sax wax. wala loolu. li ci nekk ci ay professeurs. des professeurs suñu nee professeur mooy ay docteurs. waaw waaw waxuma nag yu nekk Sénégal yoo xamante ni c'est des années ay 1800 1700 ainsi de suite. nga xam ne ñoom def nañ ci ay recherche. waaw ba trouver ci. yu bëree bëri ci li raisin li muy faj. yëpp mu ngi ci livre boobu. wala loolu ndeysaan. comprendre te yooyu yëpp ñoo ngi ci bëri sax ci li muy faj lay génnee. mais ça veut dire que pour war na ni kon. li ci nekk ci njëriñ. ci li muy faj. bari na mënuñu koo wax ci benn émission mënuñu ko wax ci ñaari émission mënuñu ko wax ci ñetti émission. waaw. mais du tee dinañ ci wax même bu dee benn feebar wala ñaar sax. waaw ñu xam. waaw ñu xam ay njëriñam. yoo xam daal ne tax ñu fonk ko rek. fonk ko voilà. ok léegi bokk na ci njëriñu Pape. moom baax na ci ñi nga xamante ne dañoo amee feebar bi ñuy wax goutte. ñuy jël raisin. baax na si. am na ci feebar yoo xamante ni ci wàllu rhumatisme. nga xamante ni tànk yu metti la. wala ay douleurs musculaires et articulaires. ñooñu bu ñuy jël kii nu mu tuddati. raisin bi. waaw baax na ci. da leen dimbali bu baax da baax. donc bokk na ci ñi nga xamante ni tey dañuy am problème moom surtout constipation ak yu demee noonu. donc di jël raisin baax na ci. donc problème mu poitrine dënn. wala indigestion.
lekk mu yéex a rees. mu yéex a rees. wala dënn boo xam ne dafa am ndox. bon am parfois day am dënn yoo xam ne. am na sama frère bu Moussa dal. waaw yooyu tamit raisin baax na ci. am biir dënn bi day am ndox ci biir. donc raisin baax na ci. donc ak ñi nga xamante ni pour comme ni nga wax sànq lekk moo yéex mu tëw a rees. donc di jël raisin baax na ci. donc bëri na yoo xamante ni daf koy faj ci médecine. ci wàllu nu mu tuddati calcul rénaux yi ñu doon wax sànq. mooy problème mu rein yeeg yooyu. moom it daf koy faj. ci wàllu constipation. wàllu dysenterie. la dysenterie am bien mooy biiru tañ. waaw moom raisin tamit baax na ci. léegi nag baax na tamit ci cancer ñi nga amee cancer. baax na ci raisin. raisin baax na ci waaw. te am na benn professeur boo xamante ni moom trouvé ko ni cancer bi raisin bi da koy faj. day faj cancer seulement loolu day nekk long terme. day nekk long terme. comme ni nga wax benn jour nga ne am na yoo xam ni buñ la waxee da ngay faj mooy da nga koy di jël juróom-benn weer wala. waaw kay waaw consommer normal. waaye doo ko lekk tey rek. suba ngay dem xool ndax wér na. waaw kay mais moom parce que sax moom ci livre yi ma la wax ni dinaa la ko jox Pape moom day démontrer que ni au minimum. war nga mën a jël cure de raisin. 60 jours au minimum. te cure bi. c'est-à-dire doo lekk leneen lu raisin. nga am 60 jours yoo xam ni. raisin ngay dundee maanaam. jus bi ak raisin jus bi ngay def waaw da nga ko def genre cure. waaw te doo lekkaat leneen. léegi parce que raisin boobu. dafa xam nga mu développé ci biir livre bi. dafa am raisin bi dafa riche en potassium. ak protéine ak fer. te ñetti éléments yooyu. ñi nga xamante ni dañoo amee cancer toujours dañuy am carence ci éléments yooyu. maanaam ñi amee day gën a yombal cancer. waaw léegi ñoom ñu indi yooyu nag canafort. waaw kay xam nga dafa riche ci ñetti éléments yooyu. te dafa démontrer que ni ñi amee cancer ñëpp. dañuy manqué yooyu. muy fer bi potassium bi ak protéine. donc ci la indee cure de raisin boobu nga xamante ni da nga koy jël au minimum 60 jours. donc ci la développé liñ ci développé bari na ci livre bi parce que xeetu da koy jël par étape. problème cœur. problème cardiaque problème mu biir problème mu tànk problème yëpp da koy démontrer. étape par étape da ngay dem ba yow. da nga naan finalement. livre bi da nga naan lépp la raisin di faj. bu fekkee titre bi teewlu nga ko est-ce que doo ko baaxee ñu ko bëgg a jënd. non baaxee mooy titre bi mais dinaa la ko partager après. parce que livre arabe la dafa am. arabe ok mais du war na am français sûrement. non am na français c'est-à-dire. dañ ko traduire nañ ko français. parce que da cee développé quelques kii. plantes muy banana. waaw. d'accord tàndarma ay kii ay fruits quelque rek waaw banana. tàndarma. waaw. raisin bi. waaw. ak la jinjeer defe naa. waaw ak quelques kii laal bariwul la noonu. waaw ñu waxee bay garab la. waaw kay mais ci la ko développé. xam nga looy def. semaine prochaine. bu ñuy def légumes de la semaine. su fekkee fàttewuñ ko man su ma fàttu naa fàtt da nga koy indaale. waaw gars yi mën ko gis ñi ko mën a procurer wu ñu mën ko jënd ci livre peut-être mu am ci librairie. effectivement wala ci internet bi mën ko jënd parce que loolu njëriñ la. non dafa njëriñ bu am solo njëriñ. damaa bëgg livre ma fi mu ne nii. non dinaa ko wut. boobu rek boo ko amoon daanaka yow. moo tax recherche Pape am solo. da ngay am livre yoo xamante ne finalement da ngay dem ba yow dootoo xam sax fooy taxaw ci. non loolu dafa baax. waaw te feebar yëpp nag te bu mu ci ñëw. même raisin bi da lay indil ci alxuraan fi ko yàlla tudd ci alxuraan yëpp nga xam ne man fukki yoon ak benn. pour nga xam ni lu am garab lu am njëriñ. mais mu indil la ay professeurs yi nga xam ne da lay indil ay années des années indil la ay professeurs indil la ay tur. wax la tamit ni ñu koy utiliser chaque maladie ni ñu koy utiliser ainsi de suite. wax la am na foo xam ne sax mi ngi développé que ni. boo amee jus de raisin. jus de raisin 2 verres. nga koy jël par jour. léegi jus de raisin da nga koy jaxase ak citron. ak lem. ak citron ak lem. mooy defe naa moom la wax ni mooy faj cancer. waaw donc gis nga. am na boo joxoon moom man koy def. bu kii suñu kii ba. waaw mooy 3 ingrédients defe naa. jinjeer bi ak limon bi. ak limon bi après nga def ci ndox suukaree ko lem. waaw boobu man koy def. mais dafa neex sax si boppam. non dafa neex dafa baax bu yàggee sax da ngay kii. non dafa neex dafay mel ni boisson quoi. ba pare di la faj. day faj waaw. gis nga donc bu ko defee Pape. li mu mën a faj dafa bëri. c'est-à-dire xam nga loo xamante ne livre la. te yëpp ay remède la donc kon ñun mënuñu cee wax. lu doy lépp mënuñu wax lépp. mais c'est-à-dire pour walla ne rek. c'est-à-dire que ni
lépp lu nit ki mën a feebar bu mu mën di dem feebar bu mu mënti am bu suivre la cure de raisin boobu mu développé moom mën na koo saafara incha allah ba ci insuffisance rénale bi ñu doon waxee sànq xam nga sànq maa ngi lay tooñ naan la am na maa ngi ko bëgg a wax mais naa bàyyi ba ci beneen vidéo bi foofu moom laa bëggoon a wax insuffisance rénale bi waaw d'accord comprendre nga mu jël ko ak cure de raisin bi c'est-à-dire moom bu waa nag jus bi ngay def waaw def ci citron waaw def ci lem di ko naan 2 verres jus raisin nga def ci limon ak lem boole ko di ko naan moom nag lu ñu doon développé bu fekkee ne mën nga ko am deux verres par jour par jour baax na wala 2 verres par repas ça dépend d'accord ni nga mën a amee sa jus ni mu disponible ci yow ak di ko lekk tamit lu bari bu fekkee tamit mënoo am jus bi ngay lekk raisin lu bari donc day développé day génnee day faj feebar yu bari mooy feebaru poitrine feebaru biir feebar yëpp daal maanaam ci gàtt. kooku ay est-ce que lu ñu def vidéo boppam incha allah. waaw vidéo boo xam ni maanaam dañ koy tuddee spécialement maanaam cure de raisin wala. effectivement voilà waaw su la neexee. wala njariñu raisin rek. njariñu raisin bu la neexee vidéo boobu nga xam ni chaque jour da nga ñëw. nga indi lu mu ci indi nga indi benn. voilà ak nu mu ko indee. voilà ak ni mu ko indee développé. waaw faram-fàcce ko noonu jox faram-fàcce ko ñi nga xam ne même mënuñu am livre bi. waaw wala même bu ñu ko amoon tam mënuñu ko lire. loolu benn baabu lii boobu noonu la bëri njëriñ de parce que boo demee ci raisin. su paree bu demee ci banana. noonu la mel bu demee ci jinjeer loolu bu demee ci kii nu mu tudd det mooy tàndarma waaw da nga naan déedéet bu demee ci kooku daa mel ni ñamu àjjana yi la génnee waaw te yëpp la da ko indi ci alxuraan indi fi leen yàlla tudd ci alxuraan ak lem bi ak lem tamit du muy faj lem ainsi de suite yooyu yëpp lem waaw donc ay xabaru sawda ay lem yooyu tàndarma am naa beneen livre boo xam ne tamit même fig xam naa Sénégal fig moom kii wuñu ko noonu fig sax wax na ko ci moom def naa mooy fin bi voilà lay travailler ci fig bi noonu ci lay wax ak pomme waaw tam ñamu àjjana yi la bokk am na beneen livre tamit boo xam ne ci Niger lay wax mooy ci Abdou Sawda mais foofu tamit dañ ko mélanger ak c'est-à-dire xam nga yonent bi dañuy shifaa'un li kulli daa Abdou Sawda day faj bépp feebar mais moom da lay indil Abdou Sawda ak yeneen composés yoo koy jaxal yoo koy booleel pour mu gën a mën a am sax résultat mu indil la feebar yëpp nag moom it livre la c'est-à-dire moo tax recherche dafa neex de da ngay dafa neex mais nag da ngay dem ba yàgg olive tam si Alxuraan wax waaw olive waaw ci la bokk waaw mais xamal sawda produit bu ñuy defar la nii wala parce que man ñi koy jaay rek laay gis nii wala garab la garab la ci moom lay sax léegi loolu noonu fruit yi la wala doom bi la grain bi la doom bi lañ koy defaree d'accord ok mais amul fii de yaakaar naa non amul fii d'accord dëkk asiatique yi asiatique waaw ok mais xëy na war na fi mën a sax mais nag ci recherche yi am na ku ma daal vertu yu Abdou Sawda am rek daal sump ma am na ko sump mën nañ ni mooy sunu Abdou Sawda ñu wax exemple d'accord dañ ko localiser exemple waaw yàlla daa baax de daa baax de gëstu rek mooy gëstu bu ñuy gëstu moom lu bari dañ ko xam non buñ gëstu woon rek lu bari dañ fi andi lu bari dañ ko xam parce que yàlla moom yu bari information yu bari da koy téye noppiwaale yow booy gëstu sonn ci affaire bi mu jékki-jékki rek baax la ci daal baaxee la ko feeñal la ko jox la ko di nga xam ne sax lii moom yàlla ma ko baaxee mais du sama njàmbaar non am na xam ne mbaaxu yàlla la rek mbaaxu yàlla rek mais du sa njàmbaar loolu am na solo macha allah professeur kon xam naa raisin dinañ ko man fonkoon naa ko moom dafa neex waaye da neex na mais xam naa dinaa ko gën a bàyyi xel incha allah donc bu ko defee wala sax Pape bu ñuy balaa kii bala ngay monter vidéo bi ma envoyé la photo bi ñu boole waale ko ci période incha allah waaw boo ma waxee tur rek man mu recherché dina am image waaw kay waaw ñu def ko ci pour gars yi mën ko gisaale lire ko xam ci heure bu ñu bëggee def vidéo boobaa nag après nga leeral ci yenn détails yu bari effectivement incha allah loolu c'est une bonne idée d'accord incha allah bu neex kon boo amee loo ci sànni pour tëj vidéo bi waa xanaa di sant ñëpp rek di gërëm di la fàttali rek ni Pape nañ góorgóorluwaat daal waaw démb sama waa ji ma la wax dafa ñëw mooy ki doon ma doon faj hépatite bi dama doon wax naan te pare na pour def témoignage waaw démb mu ñëw fa ni ma kii nu mu tuddati formé wu ko sa groupe WhatsApp bi man ko déedéet léegi waaw mais temps tam groupe WhatsApp daa laaj effectivement non mais waaye dafa leer ma ne ko léegi da ngaa leer da xool dafa ñuuloon moom gën a leer ba mun ma xoolal da génne war ci tànk yi génne tànk yi waaye ni ma tànk yi dafa leer nañ c'est-à-dire kontaan waaw léegi mais dafa leer moom it c'est-à-dire pour war na ni mais xam nga li tax may joxe exemple ci moom xam nga li tax may wax du question li ma ko faj mu wér de mais li mu nangoo même loolu sax mais pour nit ñi parce que nit dañ leen di motiver nit bi nekkee jafe-jafe
nga xamal leen am na ko ca nekkoon comme yéen te wér na léegi mi ngi. waaw day loolu am na ko wax démb sax ni ma ne baax na mais man maa bëggul kii yooyu. ah non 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 boo koy def li si na xol bi sell rek. xam nga li ma ci intéressé def na sell xam nga li ma ci intéressé sax ci waa ji. voilà loolu xam nga li ma ci intéressé ci waa ji. xam naa ne déjà daa ko kii. c'est-à-dire lim respecté garab yi continué. waaw ni nga ko waxee da kaa defee. référendum maa continué traitement bi. bokkul ci gars yi gaaw bàyyi. waa kay waa xam nga loolu mooy résultat loolu moo lay indi résultat c'est-à-dire garab doo ko jël benn yoon. wala ñaari yoon rek. gisoo résultat nga bàyyi mais da nga koy. sama classe bi yàkkamte gi. waa kay loolu mooy problème. dëgg la loolu am solo la. waa kay léegi nag boo defee traitement. waaw ñu bari mënuñu ko. waa kay loolu mooy problème bi foofu laay waxee loolu moo tax mu neex ma quoi. mais nag macha allah léegi nee na mooy yëgatul dara xam nga. mi ngi daw mi ngi ànd te lu mu daan def dara solo. kon nag sant yàlla rek sant. dara dewu ci professeur boo fajee nit mu wér wax ko fii ñëpp dégg ko comme indi wuñ nit ki ne ko kaay présenté faj na mu wér muy muro publicité. non dina ñëw neel faj naa ci mu wér mu xañ ñeneen xam ni motif parce que bu ñuy waxul lu baax liy xew tamit. lan la ñuy wax. waaw comme ni mu ko chaque jour rek ñeneen na ngi occupé média yi di wax internet lu lañu wax ni wax dara baax. lu amul njëriñ ku am lu am njëriñ looy wax génn wax man loolu laay préconiser de seen bi may jàngale YouTube bi loolu laay wax toujours képp koo xam ne am na loo xam ne lu baax loo mën a xamal Sénégalais yi. léegi xam nga kenn mënatul ni maa aw ma jéego caméra. téléphone yëpp am caméra. toogal li baax li nga xam bëgg koo baaxee nit ñi nga filmer sa bopp wax ko di publier nit ñi di ko gis. ñi bëgg lu baax dinañ ko suivre dañ si jëriñu. loolu moo ci am solo. mais ñu bëri ñi ngeen lu bari lu baax lu ñu xam mais ragal a génn non ay sama du ma génn si internet bi wax fii na pour lan bu ngeen ko deful maanaam ñiy caaxaan ak ñi xam yoon amul njariñ ñooy fees internet bi. te bu boobaa tamit loolu day gën a polluer atmosphère u Sénégal. te ñu xam lu baax bari nañ ci réew mi. wax dëgg yàlla ba Sénégal bari nañu baax nga xam lu baax. mais ñu si bëri dañoo ragal a partager li ñu xam. te loolu dara neew si. àdduna toll foofu ère internet lañ nekk. ak réseaux sociaux yi. ñi baax suñ ko occupé wul. ñi bon occupé ko. te bu boobaa ñi baax bu ñu defee seen yoon nekku ci de yàlla dina leen ko laaj ëllëg. di tax occupé wu leen espace bàyyi ko gaay waaw nañ ko bàyyi xel bu baax na kon ñu ngi leen di remercier jërëjëf sëñ leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw professeur jërëjëf ñu ngi leen di sant di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi suivre comme niñ ko amee habitude di wax rek lépp lu ci dëng rek ñoo xamante ni jaam bu matul la dëgg la lépp lu ci rafet rek ñoo xam ne yàlla la parce que léegi dañuy toog di wax waaw mi ngi noonu xam naa am na ñoo xam ne sax di naan ñii niñ nangam du ñooy professionnel média waaw dañuy partager rek mais ñun li yàlla xam na ne Pape tey nar wóor a ñëw ndax occupé waaw xam naa ci dara waaw mais nag comme que bëgguñu liggéey bi tardé école nga ubbi ak école privée bi mu compliqué waaw kay bëgguñu école tardé mais tamit bëgguñu fii tardé donc ki ma joxoon école bi mu géré ko sax moom laa leen wax fa ne doomam moo wàññeeku. ndeysaan ba pare waaw mu nekkaat ci beneen étape boo xamante ni tànk bi dafa xaw a diis donc bu ko defee. maa koy jàppale ci yenn yi ba mu ñëwaat. moo tax mu xaw a metti fan yi quoi. waaw nga nekk lépp jàmm rek. ni weer bi dee na octobre daanaka ñëw na. daanaka ñëw na mais yàlla baax na yàlla baax na lépp jàmm la xéewal rek. parce que loolu tam ci partage xam-xam la. ndax école privée moom ci partage xam-xam la. waaw partage xam-xam dama am solo. parce que suñu réew yi dañoo soxla loolu. waaw ginnaaw bi ñu jàngalee plus de 20 ans nag jàngale naa ko mais léegi nag ba jàngalee tuuma moom te wut naa ko fa nekk rek toog gérer. waaw mais baax na mi ngi mel ni nga nekk sëriñ ab xalifa général wala ab sëriñu tarixa si tarixa yi nekk Sénégal nga bari taalibe ak activité ba tax jàngalee too yoroo daara loolu baaxul xam nga yow personnellement ab xalifa général mën naa bañ a am temps toog di jàngalee boppam waaye war naa mën a am daara bu ubbi teg fa ay nit ñu jàngale ma leen di fay xam ne daaraam lay nekk ab sëriñ amul droit bañ am daara effectivement loolu la comme jàngalekat nga dem nga fa jàngale too ut nga école privée teg fa ay nit ñuy jàngale yaa ngi ci voie boobu effectivement macha allah loolu si yàlla def yomb amiin kon ñu ngi leen di remercier ci seetaan bi ngeen doon seetaan vidéo bi di jéggul nag ci comme ni ñuy déraper léegi ñu ngi si jégalu jërë ngeen baax na merci jërëjëf